faatalu kitaab boo ci yéenee lii ruq bi ma ne xamoo doo tim jàng ko wastasriyan fatihatal kitaabi bi niyati lismi bila aytaabi ruq bi bëgg a rëppata la tax jawhara itam ruq bee tax doo tiim mukk jàng ko gaa yi ruq bi nag dafa ruqe da ngeen ma sarax rek ma tëb ko ndax barki démb damay waxtaane mbirum Suleymaan ba mu doon ne Daawuda te yàlla joxaale ko conono ga nguur ga ndax ba Daawuda ree jaaloot yàlla ko dénk nguur ga bi ko Suleymaan di doon nag yàlla jox ko nguur ga ak nubuwa ga wa aataynaahul mulka wal hikmata ma wax leen ne ni Suleymaan ba muy visité Baytul Maqdis ànd ak jinne yeeg kàng yaag yëpp ba ñëwee ba ci buntu Baytul Maqdis dafa jéem a tu jinneeg ba mu tëkku jinne yi ni ko may nu buddi kaada bi teg fee mu ni bëggewuma ko noonu ñu toog tuuti benn góor gu mag ñëw nuyonteeg moom ni ko Suleymaan looy def fii waay mu ni ko dama bëgg tijji caabi kër gi néeg bi bunt bi mu tëma mu ni ko xam nga maa mu ni ko déedéet mu ni ko sa bàyyi Daawuda ba muy rey jaaloot maa ngi moom a àndoon ca xare ba waaye lépp lu ko masaan jaaxal ci yàlla bu ne allahumma bi noolika htadaytu wa bika staantu wa bi fadlika stagnaytu bala mu ko sa yegg bala mu ko sax yegg ba ma yeggee foofa nag am ku ne lawu ci gaa yi ni ma xaw ma bi loo xaw ma kenn marabu waaye lu mu ca teg waay ma ne ko su ma la ko waxee duutuma la yónni di su ma la ko waxee duutuma la yónni kon loo may doyee li ma xam lépp ma la ko waxee daw yeeg yaram ka laawu jeeg kër jeeg kon mu takk waaye secret bi yépp nag ci talaatil xaq bil xaq talaatil xaq bil xaq secret ba yépp jawatu kamal ngay fab saatu ba di jàpp sa ko mën a jàng yépp moom la lënk fii yaalam baa kenn capté wu ko bokk ci magnétophone waay ah bàyyi nga ko bari waaw aha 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 bàyyi loolu rek أنا طلع الحق له معنيان الأول فيه طلعة الحق صلى الله عليه وسلم وهي ذات العلية المقدس بالحق وهي ذات أيضا فإن ذات العلية تجلت له بذاتها لا لشيء دونها فكان صلى الله عليه وسلم له تجليات الذات بالذات وطلوعها لا عن شيء دونها فإن السبب الذي طلعت به هو ذات العلية للحقة المحمدية وتجليها له كان عن ذات العلية المقدس من الذات لا عن غيرها فهذا معنى طلعة الحق بالحق والمعنى الثاني طلعة الحق هو طوالع الأسماء والصفات الإلهية التي مجموعها هو عين الحق الكلي بجميع ما تفرع منها من الأحكام الإلهية والمقاصد الربانية واللوازم المقتضيات ملازمة ذكر الصفات والأسماء فمنعها هو الحق الكلي وأما تم قيامه صلى الله عليه وسلم في هذا الميدان بحقوق التجليين المذكورين وتوفيته بوظائف خدمتها وآدابها جملة وتفصيلا وتكملة لمقابلتها بعبد كاملة عبر عن هذه الإطلاق بصلاة ذكرية بقبله عبدا لك من حيث أنت كما هو عبدك من حيث كافة أسمائك وصفاتك. شوف ما سخن باني فك ألا طلحة الحق بالحق كنز العظم الكنزي كي نمبغا الله عظمي كديغان جامك واو ndam lu mag loole lan la
xanaa magasin bi am nañ ci war a bokk li jëmee lasraari wal ulumi wal maarif mboolem secret yi ak xam-xam yi ak xam yàlla yi wal futuhaati wal fuyuudi wa tajalliyaati daatiyati wal futuhaati wa sifaati wal asmaiyati wal fi'liya ndàmb mu màgg ma lan la ndàmbal secret yi xam-xam yi bëbb yi feeñ yi ci jëmm yi melo yi tur yi jëf yi falamma kamala fihi sallallahu alayhi wa sallam hadihi aljamaati kaana huwa kanzul azam da nga xamee ne Muhammad lii yëpp feeñ na ci moom muy lasraar yi ak ulum yi maarif yi futuhaat yi fuyood yi tajalliyaat ya sifaatiyaat ya lasmaiya fi'liya foofee mu yëpp dikkee ci moom nag fa kanzul azam la nag kanzul azam waaw is bi sabi dalika tustafaadu minhu jami al matalib lépp loo xam ne ñu ngi koy sàkkoo jëriñoo doo ko mën a mukk te jaaru ci Muhammad wal minaxi ak may yi wal fuyoodi ak yi bëbb diiniyati wa dunyawiyati wal uxrawiya moo xam ko ju adduna la moo xam xaji alaxira la moo xam barzax la wal maarifi wal asraari wal anwaari wal amali wal axwaali wal mushahadati wa tawxidi wal yaqini wal imaani wa adaabi xaduyooya nee na sallallahu alayhi wa sallam may yi bëbb ko jug adduna ko jug alaxira ci xam-xam sekkere leer yi jëf yi mbir yi yu ñu seede yi wéetal yàlla wóolu gëm yàlla tegginte xadara ba yëpp sallallahu alayhi wa sallam moo koy bëbbal kon nag mooy kanzul azam ifaadatika waaw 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 gis nga ka moo tax adadu kun boo ko jàngee cewara loo ko dóor rek mu maa la ko wax adadu kun mbir moo ko jàng ci jawhara ci ñàpp mu tooy lu garaaw garaaw yàlla da ko nangu adadu kun rek ceef ñaar fukk la nun juróom benn juróom fukk nga boole mu juróom ñaar fukk loo ko dóor mu sotti moo tax mag ñi fa la xamoo ñu bari dañ ko duñ ko jàngale yeneen lim lañ lay jox adadu laaheeg adadu nangam ak waaye kun mooy kun rek kun mooy kun rek kun fa yakunu rek waay adadu kun boobule mu juróom-ñaar fukki perte jawtu kamaal may naa leen ko soxla bu ngeen amati may naa leen ko saa leen seen loxo waay am ngeen teel lu jafe yaa moom rek a fi am lislaam moo sañ lépp min jami na sara la waraat est-ce que waaye maa ngi ñaan nag bu leen ko ñaan te du njàpp bu leen ko ñaan fu laabul bu leen ko ñaanal ku ko matul bu leen ko ñaanal lu ko matul mani maa ngi leen di ñaan ngeen ñi ma ko may ku koy jàpp ku koy ñaan na ànd ak laab na koy jàng fu laab bu ko ñaanal ku ko matul bu ko ñaanal lu ko matul waaw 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 maanaa rendi ganaar jarul jël jaasi rendi ganaar waaye jarul jël jaasi waay am déet gaañi nagit kenn du ko ree lay set waay lay set gànnaay waaye reyul nag ganaar moom moqal ci rek waaye nag jaasi rek dénk kenn du ko dagge lu dul si waay booy dagg indil fii booy daaj joolal marto waaye booy wekk indil tanaaj waaye booy bënn indil maja waay gis ngeen ni yëf yooyu mel nag la yëf yi mel ni suti yi mel rek na la affaire yi mel
waaw waaw ci lu dul waaw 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 maanaam waaw sa itte la lépp luy sa itte te mu for ci yow rek jàng ko ca maanaam ku ko matul wala lu ko matul rek waaye yow lii sa soxla mooy sa soxla boo ñàkkoon dërëm sax dërëm nga amul tuuti na waaye mooy sa soxla jàngal ko dërëm bi faju waaye bul fekk koo xam ne ragalu yàlla du jaamu ko tu yàlla dina ti caaxaan dib yéeféer nga di ko ñaanal kay sa kay sa jërëjëf ifaadatika minka ilayka ifaadatika minka ilayka nuuri lmutalsam ixaatati nuuri lmutalsam ifaadatika ak bëpp sa ni ko yooyu tukkee na ci yow ilayka xalaqtahu xaalisan min shawaa'ibi naqsi wala yakun nadatuhu illa laka maqsidan wa sinaadan yi nga xam nag ni bind nga ko yow yàlla mu sell te jaxasoo la genn wàññent jaxasoo la genn doyet i'lam annahu lamma taallaqat iraadu lxaqi بإيجاد خلقه برزت الحقيقة المحمدية وذلك ما تجلى نفسه لنفسه من أسماء الأوصاف وسعل ذاته بذاته موارد الأطاف فتلقى ذلك السؤال منه بالقبول والإسعاف فأوجد الحقيقة المحمدية من حضرة علمه فكان عيونا وأنهارا ثم سلق العالم منه واقتطعه كله تفصيلا آتي تفصيل آدمي الإنسانية والحاصل أن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أول الموجودات وأصلها وبركته وجرت فيه والسمد منه صلى الله عليه وسلم moom daal nee na ba yàlla nammee amal Muhammad ifaadatika minka ilayka ifaadatika minka ilayka lama taallaqat iraadatu lxaq bi ijaadi xalqihi badat alxaqatu muhammadiya ba yàlla nammee amal dëgg gi te mooy Muhammad dafa fab leeram bind ca Muhammad wa dalika ma tajalla nafsahu li nafsihi min asmaa al asfaar wa saala daatahu bi daatihi mawaad al asfaar fa talaqa dalika sual minhu bil qabul wal isaab foofee nag fa awjada xaqat al muhammadiya moo tax Seydi Haaji Malick ni uyuun al arwaaxi وإنه إذا أراد الله نشأتنا إفادتك منك إليك
إفاضتك منك إليك هذا قاني إفاضتك ببسا منك يوي تكينا يو إليك جمت يو رك وإنه لكل بتيمير إذ أراد وإنه لمبتيمير إذ أراد بندم الله يلا نشأتنا فصنو أبانا لفيني نور النبي لوري أنتبه العالم كي عالم من نوره متبجي له بفر بني الله بقي عمل دفع ليرو بفم بلك محمد عمل كبارك محمد سامع من بلوتك لجي وخلق الأخلاق إفادتك وخلق الأخي بنك يالا بني في بعث الأنبياء يوني مو يوني يونتي مقدمة الأبير لا لظهور إنما يسأل محمد في عالم الملك والأرواح الرويق تابعة ويطفلن لروح روح محمد والأجسام يرميق تابعة ويطفلن لجسم يا محمد فما من هذا لدار دق غاية كلمة يتدنى إفادتك منك إليك إفاضتك منك إليك سامامنا إن العوالم نك عالم يب عالم ملك عالم جوالات عالم اللاهوت عالم الناسوت عالم الأمر عاليها ويكبسين وصافلها أقوي سوفسين أشعة كينيا لن يخبني طلعت فانكنني من أفضل النسمي تكتك من إفاضتك منك إليك يقول قاول ملو واي واي góor gi tëdd fi Momadou sañ waay góor gi la mooy waaja waay ixaatati noori mutalsam nag ixaatati noori ki aji peeg leer ga al mutalsam ki di aji suturlu ixaatati noori ki aji peeg leer ga al mutalsam ki di aji suturlu معناه المخفي الذي بلغ شأوا ساميا عز الوصول فلذلك خفى على غيره من الخلق نب نب تمنى في كل يالله ما تقوم مطلسم خمون nga fumune na xamon nako adama sa xamuko wandi yalla rek ko xamon kon nak moy mutalsam way cam wono mutalsam lo may lay ma deglu way gawal waaw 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 waxal jërëjëf waaw نور المطلسم هو الكمالات الإلهية مدام نور المطلسم هو الكمالات الإلهية التي سبق في سابق علمه أن يكشفها لخلقه ويطلعهم عليها جملة وتصلا
لكل فرد من الوجوب ما يناسبه وما يختص به من أول دور العالم إلى الأبد. وكان ذلك النور المذكور مصلصم في حجاب الغيب، معناه أن عليه حجبا عظيمة ليس لأحد الوصول إلى الإطلاع، فأشهده الله النبي صلى الله عليه وسلم دفعة واحدة أطلعه عليه في عقد محمدية من غير الشحوطة شذوذ الإحاطة المذكورة. والنور هو الطوال والكمالة الإلهية، والطلاسم المضروبة عليها هي الحجابة المانعة من الوصول إلى معرفة حقته صلى الله عليه وسلم. yëf ya daal yëf ya yemu làqoon denc ko nëbb ko noox ko xamalu ko kenn ku dul Muhammad, dugalu ko kenn ku dul Muhammad. kon Muhammad mooy nooru mu tal sama waay. cey yàlla na ko yàlla fay. lay boo dem yoonam bu ne la dugg rek déggal boobu roos rek. waaw sama maam nee na wax na nekk na foofa la di ka nga xam ni loo ñeel na ko noorul wujoodi leerug amal ga mu taltamun muy kuñum nëbb. ana fuñ ko nëbb kullu xijaabin aqaama albadru min uqubin tihi li taati mawlana bil asaami kullu xijaabin aqaama albadru min uqubin waay. waaye kii bi wax sax ba waay mooy doole ba sax ba waay. waaw. waaw. waaw kullu xijaabin ixaatati ci noori almutalsam ixaatati noori almutalsam ba di ba ñu nëbb almutalsam ba di ba ñu suturaal kullu xijaabin dëpp kiiraay axaama sax na albadru weer wa min xuqubin ci jamono fii ca kiiraay ya mutalsam lu mu fa doon nëbboog lu mu fa doon wut li saati mawlaana ngi topp borom sunu bila saami kon nag mu nooni mutalsam nga dugal xaaji Malik kiiraay ya ak nëbbu ga mutalsam lu mu fa doon wut mu ni fa qudratun minnatun min qabliha idamun wa rahmatun wa saadatun li muslimi karamatun baadaha fi laddi manzilatun shafaatun wa hudan joodin wa min karami muy fukki géej mu xuus ko yiiru fukki kiiraay ak ñaar kon nag mooy ixaatu noori mutalsam sallallahu alayhi wa ala alihi salatan tuarrifuna biha iya gaa ñi seen jawhara ngoog dama ko foofu new lu xal jiw ma ko assalaamu aleykum wa ila liqa. assalaamu aleykum wa rahmatullah. ñun ñëpp kontaan nañ